واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. ne ko xanaa kenn yow rek yaa ma mën a baal mu jéggalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal koy jéggal mu daal di xam ni kii nag jikkoom ni mu rafetee du fayantoo yàlla moo ko yónni mu daal di tuub dugg ci lislaam ak yu baree yéen a ngi dégg fatxu Makka bi mu jekkoo yéefar yi bi mu ñëwee lu mu leen wax idhabu fa antum tulaqa dem leen neen ñëpp bis ni ki tey nga man daxala daara abi sufyaan fa huwa amin ku dugg kër abi sufyaan gis nga abu sufyaan mi nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a radical ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga bi mu ñëwee bis booba yonent bi dafa ko defal teraanga daan ni waxuma leen yéen sax waaye kër abu sufyaan sax ku fa dugg mucc nga abu sufyaan gis nga ko malgré li mu daan radical dafa mujj tuub nekk ab jullit soxnaam tuub Hind nekk ab jullit ak Hind fi mu jaar ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yépp nga xam ne moo reyloo Hamza ak yu baree ci ay jikko yoo xam ni jikko yu rafet yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu dugg ci lislaam kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dafa rafetoon ay jikko moo tax bi mu ñëwee dafa ñëw indi yërmande indi ëmbal ko ñëpp ka gën a néew doole ci doomu aadama yi kooku la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a fonk taxawal li ñuy tuddee justice ak njub ci kaw suuf lu tollook 20 fukki at ak ñett àdduna bi fépp fees dell ak diine ak maandu ak mbaax loolu nag moo wéy ba suñu jamonoy tey ji kon kooku yel nañuy fàttaliku te taarix bu mas a fàtte jëmm ju mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñëw na gindi na doomu aadama yi jàngal na leen def na leen ñu texee àdduna ak alaaxira fexe na ba doomu aadama yi réussir na naka la ñuy jaamoo suñu borom tabaaraka taala ak naka la ñuy dundalee kaw suuf loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam réussir na ko ak naka la ñuy attee ak naka la ñuy defee lu baax saraxe ak yu baree bari yoo xamante ni si yonent bi sallallahu alayhi wasallam réussir na ko ci kaw suuf kon jëmm ju mel noonu yaakaar naa yell na nag ñu fàttaliku ay jàngaleem ak ay digalam bu bis bu mel ni ñëwee bu dee fi may jeexale xam naa dafay mel ni waxtu yi li ci des bariwul mais di la ma jot mooy Mawlaana Cheikhul Xadim radiyallahu anhu yaa andi tuuti ci digganteem ak yonente boobu sallallahu alayhi wasallam ndax moom kat dafa gën a bokk ci ñi gën a bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam te loolu wax dëgg yàlla waxuñ ko bila madh wala faqr waxuñ ko ngir bëgg lu ko neex wala ngir ndamoo ko waaye Sëñ Tuubaa dafa jëmmal loolu dafa jëmmal ni amul ku ko gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf te loolu luñ mën a démontrer la luñ mën a teg ci xam-xam la wax ko ba mu leer naññ ni bokk na ci ñi gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf ndax lu ne jaraloon na ko moom moomu nag di suñ sëriñ daana dundal gàmm bu masaa jot ni mu diglee woon màggal da ko dundal no ko raw la daan dundalee bisu yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam ndax daana wax ni daani ila ihyaai za sahri kawnuhu li xayril wara sarfan xawa kulla sudadi maanaam li tax may dundal yonente bi dundal weeru gàmm woowu ngir nekk gim nekk ngën gi mindeef ku gën mooy ki gën gi mindeef làq gépp sang lépp lu di ak sangu wala lépp luy nit lu baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ni weeru gàmm bu ñëwee suñ borom lépp luy ay jàngoro ak lépp luy tàyyeel ak lépp luy jaaxle suñu borom daf ko koy effacer dafay wax ni yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursalin zahabta qat'an maradi wa kasali yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursalin mubashiran maxawta anni kasali wa wajali wa xayrati za ismatin min xajali loolu la wax daf ni
yow weer wi gën ci weer yi di weeru ki gën ci kuñ yónni mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp luy tawat ak tayeel jëli nga ko ci man yow mi nga xam ni yaay weer wi gën ci weer wi di weeru gën gi mbindeef effacer nga ma lépp wala faral nga ma lépp luy ak tayeel faral nga ma lépp luy tayeel lépp luy njàqare lépp luy jaaxle musal ma ci lépp luy gàcce kon yent bi kon foofu la sëñ bu mag bi nekkoon ci digganteem ak gàmm wax naa sàng li mu wax ci gàmm ci Jazbul Xulub loolu yaakaar naa ko bëgg a xam wax na ci lu bare ak niñ koy dundalee boo demee ci Jazbul Xulub yaakaar naa dañ ko am lu doy sëkk ci li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax boo demee tamit ci mbindam am na diiwaan yoo xam ne loolu la ko jagleel yaakaar naa barab bi ñu nekk boo fa duggee ci xasiida yi am na fa diiwaan yoo xam ni moom shahru rabiul awwal rek la ko jagleel nga xam ni da koy tënke noonu ay xasaayid yoo xam ne da ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam jagleel ko kese weeru gàmm xam ni salaatu sitta bi mat sitta taati ibada ma atisaay daa wax ni weer wi dama ko xaaj juróom-benni xaaj ma ko xaaj ñaari xaaj afwan juróom-benn weer yi ma ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam at mi juróom-benn weer yi ci des ma ciy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag da ko daan def ngir cofeel gu mag gum am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam cofeel goo xam ni ci histoire mosuñoo gis ku soppe noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag yaakaar naa aw waxtaanu boppam la bu ñu ko bëggee détaillé mën naa bañ a xaj fii waaye mën nañ cee jukki lenn ci ay waxam yoo xam ni wax na ko ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko mel ni fi muy waxee ni nabiyuna al mustafa xayrul wara xaradi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama xemmemteef mooy àdduna awma fi beneen xemmemteef bu du yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alaxira ci lépp lu mën a doon nag lépp lu mu bañ naa ko lépp lu mu bëgg naa ko zikru nabiyil mustafa bil madhi aw bis salaati qismati wa rebhi gis nga nee na di fàttali ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala di ko tudd ak di ko tagg ak di julli ci moom nee na mooy sama cër mooy sama tonow mooy sama bénéfice daana wax ni tamit sifaau jismi wa sifaau xalbi muhammadin sallallahu alayhi rabbi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama wérug yaram yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama wérug xol ci moom laay julli ci moom laay sëlmal ñu gis ni ak bëggam digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo misaal yaakaar naa loolu boroom xam-xam yi liñ ci wax bari na torop boo demee ci téere bu ñuy wax mahabbatul abdul xadim boo xam ni sëñ Ahmad Mbàkke moo ko defoon ci màggal yi weesu yaakaar naa lii may wax nii yépp ma nga ca démontré na ko benn par benn mooy fan lañ teg ni yonent sëñ Tuubaa bokk na ci ñi gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf mooy digganteem ak saxaaba yi digganteem ak ay doomam ni mu tudde turi dëkkam nga xam ni yonent bi daal moom léppam da ko ndar kepp moo tax mu daan wax ne mahabbatil muxtaar sayidina xubul maganina wal ahlina wal warada mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam far na ci man gépp bëgg moo xam bëgguk ay soxna la moo xam bëgguk ay doom la moo xam bëgg njaboot la lépp bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam far na ko ci man daana wax ni jumlata maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil mustafa baabi niam lépp lu ma am ci kaw suuf moo xam alal la moo xam ay daala moo xam xalima la lépp lu ma am rek addi yàlla naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba naan ko juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidi fil alan loolu yaakaar naa faras mën a yem nee na ko jox naa la wala addi yàlla naa la sama ruux jox naa la sama yaram jox naa la samay waa kër samay doom jox naa la may naa la sax samay waajur ci lu fes ak ci lu nëbb
xabawtuhu bi xidmati wa nafsihi min saati ila xuluuri ramsi mooy fas yéene naa koo liggéeyal fii ma toll ba kero may wuy ji suñu borom. nee na àdduna ak alaxira amul fi lu neex ci moom ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muhammadun zinatu dunya wala zadaha zala alayhi allazi albahru qad maraja mooy àdduna lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fi dàqal mooy taarub àdduna ak alaxira yàlla na yàlla julli ci moom. ganimtu xubbal mustafa wa aktafi wal mu'tafa kafaafan yaktafi kon loolu la wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yaakaar naa loolu moom mënuñu cee jeexal buñ doon wax fii ba suba yaakaar naa duñu jeexal ci diggante Cheikh Xadim radiyallahu anhu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax li mbind ci moom bari na bari waay boo xam ni li mu wax ci moom it yaakaar naa amul kenn ku ko wax ci moom li mu ko tagg tamit amul kenn ku ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon mën nañ ni loolu mooy lubbul mawdu mooy waxtaan wi ci li nga xamante ni si bëggoon nañ ko wax ci yenn adilla yi nga xamante ni si wax nañ ko ci kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gàmm ak tëjee ko nag li nga xamante ni si moom la Sëñ Tuubaa wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. doy na sëkk rek sëñ bu mag bi li mu wax ni li Cheikh Mouhamadul Basir nett li ci Minanul Baaxil Xadim boo demee nee na Sëñ Tuubaa mas naa wax ni law lam ajid min asaari rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam illa manzara hada an-nujum was-samaa allati taxaqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yanzuru ilayha la wasiqtu bi anna niyati fihi wa mahabbati ilayhi kafilataani lii bi qadaa il xaaj. mu ni su fekkoon fekkuma ci kaw suuf jenn jeexit lu dul asamaan si ñu ni ma asamaan si moo tiimoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suuf si moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dox biddiw yi ñoo tiimoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biddiw yi moom la yonent bi daan xool. nee na wér na ma ni Sëñ Tuubaa nee na wér na ma ni sama yéene ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sama cofeel ci moom mën nañ ma garanteel ni sama aajo dina faju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yaakaar naa loolu moom fa la koo xam ni nee nga su ma fekkoon ci àdduna lu dul ñaar yooyu lu dul asamaan si ñu ne ma asamaan si moo tiimoon yonent bi suuf si la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dox biddiw yi yonent bi daan na gis nee na su boobaa nee na doy na ma sëkk ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu yaakaar naa diggante mag foofu la mën a yem lu ne wax na ko diggante mag moom wax na lu baree bari ak bu ñu ko bëggee ziyaare ak lu bari ci diggante moom loolu dama koy bàyyi ci yeneen waxtaan ndax yaakaar naa am na yeneen mawdu yoo xam ne day ñëw jëm ci fànn googu mooy diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gàmm. kon xam naa foofu la ñuy tënk waxtaan wi di sant mbokk yi nga xamante ni si ñoo organiser jataay yu am solo yi di sant tamit képp koo xam ne yaa ngi ñu doon topp ci jumtukaayu xarala yi ñaan yàlla suñu borom tabaaraka taala lépp lu ñu fi wax yàlla na ko suñu borom nangu te dëppalañ ci ngërëmam te bind ko ci suñu téere bi yow tasaare ko ci àdduna bi yëpp tamit àdduna ko ci te ñu am ci ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ngërëmal suñ mag bi. loolu rek lañ ci jublu woon ndax barab bi dafa nekk barab boo xam ni barabu sàkku xam-xam la jataayu xam-xam chaque jour dañ fi tasaare xam-xam kon jaadu na bu weeru gàmmu teroo comme niñ ko defoon ci weeru màggalu ji ñuy fàttali nit ñi ak di waxtaan yoo xam ne xaj na am na ñu baree bari ñoo xam ne dañuy toog ci seen barabu liggéeyukaay taal seen télé wala ñu yor seen téléphone di déglu waxtaan yu mel nii wala sax jumtukaayu xarale yi loolu dafay nekk loo xam ne lu am solo la mu leen di fàttali seen diggante ak yu baree bari kon ñu ngi sant waa daaray Kamil yépp ci opportunité bi ñu may ba boole ñu ci liggéey bi di leen jaajëfal bu baax a baax ndax yaakaar naa ku la woo ci liggéey yu mel nii moom moo la soññ. ngi sant ñëpp di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala nangu jëf ji in uridu ila al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah
alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.